sama gars yi ziar naa leen dellusiwaat nañ tey ci seen chaîne wolof technologie bi leen di jàngal technologie ci wàllu wolof tey nag ñu leen di jàngal nan ngeen di mën a def ba bu nit ki bu la nit ki envoyé message WhatsApp te bëggoo mu xam ne lire nga ko donc nan ngay def ba def loolu ñu leen di fàttali kon chaîne bi leen di jàngal mooy seen chaîne technologie en wolof. Ngir jot suñu ay vidéo tout le temps dee leen abonné kon ci seen chaîne donc boo ñëwee YouTube da ngay tapé technologie avec S en wolof donc boo tapé technologie en wolof gis nga logo bi moo nekk nii nga daal di dugg donc boo duggee nga cliquer ci abonné donc boo abonné rek di ngay jot suñuy vidéo saa su ne ngir jàngal leen lu bari ci wàllum technologie waaye ci làkku wolof kon tey ñu fas yéene leen indil naka ngay def ba sa WhatsApp nga sa WhatsApp nga nëbb lu bi maanaam vue xam nga bu fekkente ne da nga yónnee nit ki message wala day def ñaari flèche yu verte bi wane ne nit ki lire na sa message donc am na ñoo xam ne bëgguñu loolu kon ni ngay def mooy da ngay daal di ibbi kon sa WhatsApp gis nga WhatsApp moo nekk ni boo ko ibbee am na benn menu booy gis ci kaw mooy kii 3 points yi noonu donc boo demee nga dem paramètres donc gis nga fii di nga gis ni ci paramètres yi am na yu bare donc gis nga fii yaa ngi gis ay mots compte discussion notification gis nga notification par exemple boo duggee donc paramètre daal moo lay yóbbu ci menu yu gis nga discussion boo ñëwee discussion mot compte gis nga voilà léegi boo ñëwee mot compte nag nga dem confidentialité gis nga fi mu def vue à tout le monde la coché da ngay def personne donc boo defee vue à personne rek daanaka kon li nga bëgg yëpp di nga koo am kon jeex na loolu mooy li nga xam ne moom la leen indiloon tey ci seen cours bi nga xam ne moom la ñu leen defal ci wolof doon leen jàngal naka ngay def ba sa WhatsApp bul la nit envoyé message nga lire ko du xam ne lire ko kon ñu ngi leen jox daje ci fan yi bu leen fàtte abonné suñu chaîne ngir jot suñu yeneen vidéo